السلام عليكم ورحمة الله جيلي ننجي إمام علي يالنا يالا جرمكو من ينبغي لمن رضي بقضاء الله أن يتوكل عليه جاد نجي كنون دوغال بي يالا موكيل تي يالا كيما خامن لي يالا دوغال منونغو ني لي يالا كو دوغال دونتي جارالي نكو تي مبنديف موكيل تي يالا ميغا خامن ليپ لوي تيغيكو ci tobarem lay tegg ko donte day jaar ci mbindef imam ali dane talibud dunya bid din mu'aqabun mazmum ki nga xamne dafa dinem lu ko neex mu tegg sank dinem sabotu dinem ci bir adinam jak neena koku ni fitnam ni ñaan la kenn du ko bëgg da bëgg adina nak moy bop ñawte fi ubbu dunya raasu kulli khati'ati bu fekke ne def lu ñaaw dila tere bëggal adina bo bëgge adina lepp lu ñaaw dalay daldi yomb pour nga def ko te bëgg adina day toroxal doom adam bepp valeur bu nekkon ci yow dakoy dindi ngor bu nekk ci yow dakoy dindi diine bu nekk ci yow dakoy dindi jom bu nekk ci yow dakoy dindi